seetaan salaamaaleykum ñu wax ak yéen tey ci li nga xam ni mooy meewu béy. meewu béy dafa baax loolu dafa am vitamine A boole ci itam dafa am antioxydant meewu béy dafay dimbali nit ki ci boo koy naan doo màgget. waaw sa der du ras doo am ay jeexeetal ay cellules yu xam ni dafa dem ba dee day gaaw a tàqalikoo ak yow da ngay leer da ngay am teint moom meewu béy dañu koy def ci wàllu gel de bain di ko sanguwaale. dañuy ci fabrication savon aussi mën nañ ci def li nga xam ni moo di meewu béy donc meewu béy bu weesoo naan gi ak impact bi muy def ci sa yaram maanaam ni muy leerale sa peau ni mu lay rafetale mais dafay dindi lépp loo xam ne ay ay góom ay der bu dee ay picc yi nekk ci kanam kon di naan meewu béy dafa am solo ndax boo koy naan doo da ngay mel ni toujours da ngay nekk jeune quoi da ngay rajeunir ndax set gi muy setal nekkul ni dafay dundal peau bi comme ni ko yeneen produit defee mais bii dafay setal peau bi ci lépp loo xam ne deewoon na te nekk ci peau bi te xëy na rendre ci ko compte parce que savon yi ngay sangoo am na ciy des ci sa yaram doo ci rendre compte poussière yi ngay sangoo am na yu des ci say peau doo ci mën a rendre compte ak yeneen léegi nag meewu bëy boo koy naan day taqale sa der ci boppam originalité bi der bi ci boppam lépp lu ci taqoon te bokku ci daf koy séparer ak moom day mel ni rek kuttuwu màtt nga xëpp ko poudre mën na caa nekk fekk dee na donc lu ko laal day fekk mu set donc day dàqaleeg der bi lépp loo xam ne daf ci nekkoon te setul d'ailleurs loolu moo tax sax ci wàllu raxas bopp itam la même chose am na ñoo xam ne meew bi naturellement la ñuy jël def ko ci seen bopp benn moment après soo ko raxas mais am na itam ci wàllu transformation ñu ngi ciy defar ay champignon yoo xam ne da nga koy nettoyer sa karaw dafay rafet day màggal karaw day dindi karaw guy dee di nekkoon ci sa bopp c'est-à-dire que amul lenn loo xam ne gën na ci yaramu nit moo xam karaw gi wala powam meewu béy ci ni muy tàqale ak loola ak lépp loo xam ne daf ci nekk te dee te bokkutul maanaam dundatul lu dundatul ci sa peau daf koy dindi lu dundatul ci sa karaw daf koy dindi donc maa ngi leen di ñaax ngeen di gën a jëfandikoo meewu béy dafa am solo lu mooy loolu itam bu dee ci yaram am dafa am oxydant dafa riche ci vitamine A dafa baax itam ci antiride dafay yokk itam li nga xamante ni bii mooy cellules yi xeex wala ferñeent yi nga xam ne dafay xeex contre le vieillissement muy màgget le vieillissement de la peau boo koy naan sa der ni bu fekkee mën nga am xëy na 80 ans wala 70 ans ras gi mu war a ras mun na bañ a feeñ bu baax ndax meewu béy bi nga xam ni moom ngay naan donc mun nga ñëw fekk am nga 60 ans ñu ne waaye kii 40 ans la am wala 30 ans la am donc meewu béy dafa baax ci nit ki mu koy jëfandikoo moo gën xëy na meew yi comme Sénégal nag ak ni ñuy dundee dem ci béréb bi ñuy jaayee meew bu sedd boo xam fu ñu tëjee butéel bi encastré ko nga jënd ko moo la gënal fopp nga dajeeg rattkat bi gàttu ay taxam yow meewu béy parce que complexe boobu la ñuy dindeeglu ci ñun mais naan benn verre meewu béy moo gën fuuf naan litre meew boo xam fu ñu ko encastré bu fekkee da nga bëgg rek faju meewu béy moom boo ko respecté chaque jour nga naan ci tasse le matin ak le soir toujours tu es toujours jeune sa peau toujours dafay rafet sa peau toujours dafay léegi nag ci yi nga xam ne ay éleveurs lañ am na xeetu béy yoo xamante ni bii bu dee suñu béyu ñun Sénégal taxul mu bari meew bu baax mais fu mel ni France fu mel ni Tchad fu mel ni Niger am nañu ay xeetu béy yoo xamante ni bii dañ koy jaay certes fii Sénégal c'est un peu cher quand même njëgu xaar la am mais béy yu bëri meew la yoo xam ne mën nañu génn presque ay 2 litres béy tchadien yooyu ci boo leen di ratt le matin bu fekkee doom ji jëkku ci pour nàmp ko mën nañu génne quantité bu am solo ci wàllu meew donc consommateur nañu bàyyi xel bu baax meewu béy dafa am solo ci wàllu santé voilà Khadija am na solo bu baax a baax meewu béy moo nekkoon seen santé du jour Baye Moussa Ba yaa ngi koy jëfandikoo rawatina série sans vitamine A. Moussa jëfandikoo Khadija question xamul ko dëgg gisul béy. Moussa xanaa yow. yaakaar naa la de yow yaa ngi koy jëfandikoo. gisoo béy. waaye bëgg a tuumaal Moussa tey moom may avocat Moussa nag Khadija. Moussa doon naan meewu béy. fooy gisee béy jëfandikoo fu meewu béy. xanaa kon waa tool bi. xanaa man. yaakaar moom damay jëfandikoo meewu béy. Xalifa ak non man kay jëfandikoo ma ko. Xalifa gisul béy. waaye léegi Xalifa ak Baye Moussa nu ñu nekkee ay xarit Xalifa di naan meewu béy te Baye Moussa. man dama ko naan Xalifa naanu meewu béy naanu ma ko de. non Xalifa fu mu koy naan yow naanoo meewu béy. man mii may naan meewu béy. kon waa tool ñooy naan béy bi. waaw tool ñooy naan meewu béy.
waa tool Alaaji kañ nga ñuy indi ci meewu béy bi. saa bu leen neexee. boo delluwaatee waaw tool ñooy naan meewu béy. mais man kese ngay indi. waaw loolu leneen la mais El Hadj kon xam naa meewu béy. ñi nga xam ne dañuy am problème mu dermato ci kaw wàllu der. ci muy doon ay jafe-jafe ci ñoom ñu naan ay kura bët ak xeet gu ni demee yooyu yu ci bëree bëri buñ koy utiliser xanaa dana leen mën a fajal loolu. waaw comprendre ma question maa ngi doon lire sax naafal lu may sànni xeer ni di ma wax ay bëy yu asawaat Baye Moussa répété waat nga ni. comme ñi nga xam ne dañuy am wàllu dermo. bu dee xale bi ñu naan leen kura bët wàllu dermatologue seen der yi di am ay jafe-jafe. lu ci bëri kon meewu béy bu naturel. bu naturel. bu ñu raxul defuñu ci dara. mën na ci saafara lu bëri bëri xam nga peau bi nag mun na am beneen feebar bu ko dal. lu mel ni kura bët. lu mel ni ndoxu siti lu mel ni voilà xeetu tawat yu mel noonu loolu beneen tawat la bu yokk ci peau bi. bu dal peau bi. meewu béy bi mun na defar peau bi en tant que tel. mais tawat ji nekkaat ci kaw peau bi loolu leneen moo koy faj. ci wàllu vieillissement quoi en fait. xëy na nag comme baax na ci wàllu dundal cellules yi nga xam moom mooy alimenter peau bi mun na ci def impact. mais xam nga comme li entretenir microbe yi bokkul ak microbe bi bu paanee en tant que tel. dëgg la donc loolu moo tax affaire santé. xaw a sensible tuuti. ñun bi ñuy xale ci village yi bu ñu musaan am xale boo xam ne ay tànkam dafay xaar. comme ñun li ñuy wax tey ndoxum siti nga xam dafay handicapé ay nit yu bëri ba ci ay góor mag ñi daawuñu ko woon faje lu ëpp xasum ngéejaan. lii loolu. ak xasum dànq. xasum ngéejaan non reenu ngéejaan ak reenu dànq maanaam xas bi reenu ngéejaan ak reenu dànq lañ ko doon fajee dañ ci doon dafa ay njaq nag. wax dëgg yàlla ñun dañu juddu fekk suñu yaay dañu ko defal moo tax ñu xam ko di la toggal day boole reen ak xobi ngéejaan garab bu tudd ngéejaan après def ci tuuti benn reenu dànq. boo gisee ni say tànk ak say loxo mun nay xaar. donte woon ni sax du woon tawat xëy na xalab kaw moom li muy sol daal bariwul ndég yi di la jam fii nga nekk ci suuf si sa tànk yi di toj fii mais yooyu lañu la doon entretenir pour sa der bañ a yàqu di la ko fajale ndoxum siti muy xas muy pas xas reen ak xobu ngéejaan ak reenu dànq bari na ay effets yu muy def aussi ci wàllu santé comme di tax comme ngéejaan comme sob comme alom xam nga dànq bii nii. dànq dafa bëri lu muy faj li ko commencé ci garab bi doom bi ñuy màcc xoox bi ci biir Baye Moussa boo amee ay yoo sonal la boo taalee doomu dànq ñu daw jël màcc ko jël xoox bi rek teg ko ci fourne bi saxaar bi dégagé dànq doo fa gis benn yoo. loolu da nga ko maye gratuit. dama ko maye gratuitement doo fa gis benn yoo. Alaaji léegi nag ban odeur la am ba tax yooyu mënuñu ko nooy tax ñuy daw wala ñuy dee. Alaaji Naar Fall na la fay ci santé bi de. ah Naar Fall. na la fay ci santé bi ndax fa mu nekk bari na yoo trop te yaa ngi koy jox ay secret yoo xam ni c'est payant. Naar Fall ku nekk kaw moom mën a yem li ma dund lépp la dund. Khalifa. da koy jëfandikoo bu baax am na solo. waaw dinaa koy jëfandikoo mais juste que nag meewu béy pour nga gis ko fii nii dafay compliqué. comme laaj dem la wax rek moom moo am man ak Moussa mii kenn gis ko ci wala naanuñu ko. ba boo koy gis doo ràññee ba ñu raxul ba ñu raxul. amul solo mënoo koo xam Alaaji bis bu delluwaatee tool man su ma mayee. butee ma dinaa leen may ku ci nekk kaas ataaya. incha allah am na solo bu baax a baax loolu moo nekkoon ñetteelu pàcc bi gis nga Xalilu Ba nee na meewu béy dafa baax ci wasin wu bees xam nga loolu itam xam-xam bu ci yokkuwaat la waaw dafa baax ci wasin wu bees loolu am na solo loolu itam xam-xam la loolu xamuñu ko woon moo tax mag ñi jàmbaar lañu quoi mag ñi dañu mënta bind te yaxandaluñu làkk bu ñu mën a bindee bàyyi fi mais li ñu amoon ci xam-xam yu ñu mën a jariñoo kenn xamul nu mu toll. par contre li ñu wutale ak yenn réew yi chinois yi pays naar yi ak yooyu ñoom dañu conserver seen médecine traditionnelle moo tax chinois yi ñëw fi tey buntu saam boo dem parce que saam boo dem am nañu fa benn cabinet xam nga itam Sénégal bàyyi ça pose problème quoi c'est que li tax mooy wax suñu kilifa yi. Baye Moussa fii am na benn association boo xam ne kinésithérapeute la ñuy def. est-ce que mat nañu vingt ñi nga xam ne spécialiste lañ ci hôpitaux yi est-ce que ba nga ñu de matuñu 30 de. néew nañ. néew lépp bu tuuti sama xarit Cheikh Seck moo leen jiite woon te mu nekk CTO moo leen jiite mais tey bu ñu la fekkee yow Moussa nga jàng ko ci beneen anam ubbi sa cabinet mun nañ la créer mus naa ci am
tuuti benn riposte bu ma jëloon pour défendre benn boy bu ubbi salle de massage bu crédible nag la wax de salle de massage bu crédible parce que jàng na ko mais amul diplôme selon comme ñoom li ñu koy woowee dem ubbi cabinetam di masser ay nit ñu bëri di ko fréquenter di ci gis itam seen bopp mu koy def ci façon bu professionnelle côté Jolof mais bi ñu ko yëgee dañ ko créer te loolu du yoon parce que comme amuñu école yi koy formé waate ci façon boo xam ñi ci génn mën nañoo bëri te ñu xam ne massage bokk na ci santé nit ki dinaa ci def sax benn numéro li mu amee solo ak li muy def lu commencé ci bopp ba ci wewu tànk importance bi ci massage yi def am ñu ci qualifié am na koo xam ne xam nga fu mu ko jàngee IFAN la nekkoon def recherche plus de 30 ans Alaaji Maguette mooy kiy liggéey ak suñu cabinet bi ci Afroforce Alaaji Maguette mais Alaaji Maguette yemut ak kenn ci def massage mais tey bu ñu ko yëgee mën nañu ko créer parce que dañu naan amul diplôme mais loolu moo dul yoon parce que école buy formé ñi am diplôme pour def massage lim bu tuuti la ñoom bariwuñu mais ñooñu ñi am AVC bu ñu leen yaakaaree wala ñu sonn àdduna tukki léegi nag lii conséquence bi mooy buntu score saab boo dem ñu ngi fa bind cabinet massage ak yeneen xeetu tawat médecine traditionnelle chinois Sénégal ñu accepté formaliser médecine traditionnelle chinoise te mënuñu formaliser médecine traditionnelle bu Sénégal da ngay romb nit ñi amul ci benn complexe amul dara da ngay dugg ci chinois bi mu defal ventouse muy génne la sa deret ju dee wala ñu maase la fayee ko la 20 000 francs wala 30 000 tout dépend ci heure bi ngay def ci wàllu massage ak xeetu produit yi ñuy jëfandikoo produit yoo xam ne lan la li ñuy maîtriser ak yeneen ak yeneen man ma def formation tey war a ubbi benn centre bu mag bu am 3-4 cabines di ci former ay xale war a créer benn société familiale mais bu ñu ma yëgee dañu may tëj si alors may taxawu ki am AVC may taxawu ki tawat ma am benn lieu de détente def fa salle de café de thé nit ñi war ko di fréquenter non dañu lay créer alors dañu war a enlever tey complexe bi nekk ci ñun ci wàllu massage pour étranger duñu ko bénéficier wu ñun sànni ñu ci biti mais tey boo ko jàngee sax bu nga ubbi ko ça pose problème dañu naan la massage tey baatu massage kenn du ko yëkkati fi ci réew baatu dàmp la ñuy bañ a dégg Sénégal te dàmp fait partie de la santé léegi nag chinois yi ñëw di ci dajal ay millions di ko yóbbu fii la mag buy wax Sénégalais bi sañu ko lan moo ñu wax ni chinois bi ubbi cabine bi daf ko jàng lu koy firndeel Baye Moussa bonne question demal ci seen cabine nga xool ñu limal la nombre de maladies yi ñu lay faj yépp suñu mag ñi dañ koy faj yépp suñu maam yi dañ koy faj xoolal nga ñëw dugg ñu jël xobu eucalyptus def ko ci dóom bu tàng bi muy dégager benn odeuru menthe mais nga foog ni bàyyi yaaraay golo gi mais loolu Sénégal mun na ko beneen réew mun na ko mais malheureusement dañoo xeeb suñu bopp bépp métier bu mu doon étranger yi ñu ngi ñu ci use di ci lekk xaalis ba doo comprendre Khadija am nay jamono matul xuma ñaar xuma ñett at yooyu dëkk bi fii nii amoon na ay pakistanais xuma ay mauritanien ay xeetu naar yu kenn xamul yu du ñu làkk lu dul français di dawal ci taxi yi man mii di wax yow dem naa ba ci police koo xam ni kilifa la ci police nationale kilifa gu mag ma woo ko téléphone mënu ko mën de taxi bi ma jël démb mu jëlee ma xaar yàlla indi ma sama koñ taxi boobu moom ki ko doon dawal moom mooy temps yu affaire Mali yi quoi terroristes yi ak yooyu bëri fii nii quoi Sénégal jël fatt suñu frontière bi xam nga yooyu da ngay collaborer ak la police mënu ko man daal mon commissaire taxi bi ma indi démb ci guddi jële ma xaar yàlla indi ma Ouest Foire ki ko doon dawal du taximan ki ko doon dawal daal nationalité bi mu doon parce que bindam ëpp na nationalité mauritanienne koo xam ne mauritanien la ay pakistanais wala xeet yooyu la may jox waa ji costaud na te waa ji day làkk olof di taqale tuuti français donc sama problème mooy fan la mën a njaaba njalee wolof ak tubaab
mais quand il parle da ngay xam ni ñaari muy làkk yëpp du ñu làkkam. maîtriser wu ko. mais mu ngi fi doon évoluer di dawal taxi. mais métier bu mu doon étranger bu ñëw di ci bénéficier wu mën ñu infiltrer ci domaine yëpp. ak El Hadj dawal taxi ni mu sacré. ni mu sacré. balaa ngay am livret. fi ngay jaar ba am livret lii tax nga am livret. waaw ak ni mu yombee ñenn ñi jamono ni ji. mu yombee ñenn ñi jamono ji sax. ñi miné circuit yi. moo tax nag am na métier yoo xam ne fokk ñu bàyyi ko ak doomi réew mi ñu koy def. Khadija jigéen da doon ëmb doom ji am problème ëlbatiku lànk bañ a judd léegi boo demee ci hôpital lu ñu lay def xotti sa biir nga dem ci benn meeru séeréer bu nekk ci koñ bi mu mocc ñetti minutes daanaka 3 minutes doom ji wat ni awat waa normal nga dem doom ji juddu ñu ni yoon wi muy jaar dafa xat lu ci pexe tubaab xotti baa xotti biir nga dem ci oustaz Alioune Sall mu bindal la benn aaya su tuuti astéeri su ndaw def ko ci kaasu ndox nga ñëw fekk ndaw si fu mu tëdd ci la jox ko mu naan am doom léegi xalifa am doom bu jaaxal sax docteur yi ko tiim gis naa ku ñu césarienne jabaram koo xam ne indi na saafara suñuy jox jabar ji ñu ni ko doog ko jox c'est-à-dire complexe boobu ñu nekkee du ñu bàyyi mukk ñu développé nañu bàyyi nit ñi dàmp suñu Cheikh waxoon na ko dama koy répété waat gis nga vidéo bi teg nañ ko ci Covid 19 ba tàyyi bu ñu dañu nekk ci jamono joo xam ne mucc yombul moo tax fokk ngay faju tey ñaanlu di faju tey ñaanlu parce que alxuraan day saafara. ki lay ñaanal alxuraan lay ñaane. waaw wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun waaye nag lil muminina. da nga koy gëm. da nga koy gëm. macha allah am na solo bu baax a baax loolu moo nekkoon macha allah seen santé du jour nekk li nga xam ne que mooy ñetteelu pàcc bi duñ def lu dugg ak yéen seen jàngatu journal Khalifa Fall à vos antennes. voilà Khadija dañ koy commencer ak li nga xam nag Moussa moom mooy nappkat yu géej ndar yi nekk chômage bu metti voilà ci noonee nag ñii di naar yi Mauritanie Adji Sow dañ leen a lànkan leen duñ leen jox licence de pêche ci gratuitement ndax tamit du yombee noonu loolu est-ce que du expliquer que ni waaxi Sénégal yi amatul benn jën ndax licence de pêche yi nga xamante ne dañ koy joxe tegul ci yoon. xam Mbaye Moussa mu joxe ci xalaatam ba noppi. Moussa moom laa bëggoon a commencer sax nag.